jëf mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi dellu di ziar ñëpp ñu ànd ak ñun ci suba ak léegi ak ñi dabee ñëpp di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci yéen di ziar Ablaye Diop ci technique beeg Maysa Mbaye ak Hadj Mbaye Fall di yeesali sunu njaal ci Cheikh Anta Diop toogal ñu Thiès boobaak léegi jàmbaare ca lool naka noonu mbooleem reporter yi Sénégal yëpp yu RFM ci gox bu ca ne sëñ Cheikh ñàkk way juróom bu góor xam ngeen ko fan yi nu génn ñu ko koy jaale di jaale waa Guy Mouride yëpp tali bu bees ca Tëngéej waa Thiès ndax Cheikh Anta bu Thiès la jaale également sunu mag kilifa ci groupe Futur Média Mara Dieng ak nelawuk son frère professeur Maysa Dieng bu UGB professeur Maysa Dieng yàlla na yàlla xaare ko aljana di fàttali ne jaaroon na fii sax ci daan corona ci wàllu waxtaan yi moom it ak contribution ak générosité ci li mën a indi dal ak jàmm rawatina ci wàllu corona gi Sénégal moom it ñuy ñaan sunu borom teg loxo njaboot gi. ci téléphone bi ni altine bu ne ci kattanu suñu borom docteur Ousmane Gueye professeur Daouda Ndiaye docteur Gueye maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi delloo ziar Alaye Assane. jërëjëf Gueye ci wàllu xam naa ni moom li sax xëy na ma ne su ko waxtaanee waaye constat paatu gi bari na de comme ab docteur laa nekkal jaaxal na ñëpp ëlëm na ñëpp bu doon ci wàllu mystique dama naan Sénégal est-ce que duñu rek oyof benn yoon àndandoo ñun ñëpp wut bëccëgug ñaan. Alaye Assane maa ngi lay ziar di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi di nuyu sa techniciens yi ñëpp ñu nga àndal. jërëjëf Guèye di jàll vraiment comme ni nga ko waxee ak groupe Futur Média ñëpp. si jërëjëf disparition waajur Cheikh Anta. et di masaw tous les Sénégalais. surtout rawatina ñi nekk ci yenn gox yi. ñi am inondation boo waxee inondation wax eau stagnante nga war a xalaat ci wér-gu-yaram aussi. donc au nom du ministre de la santé et de l'action sociale ñi masawu ñëpp. di ñaan aussi nit ñi gën a fagaru. Parce que mën na ànd ak yenn ay dermatose mën na ànd ak ay yi ñuy wax ay maladie diarrhéique ak yooyu. donc ñu war ko mën a ak sibiru bi. ñu war ci mën a moytu loolu moo tax ñun. ministère de la santé mënuñoo teggi suñu loxo lépp loo laal fànn boo laal rek. dans la vie active ci lañ bokk. donc moo tax il faut ñu sànni suñu kàddu. masawu ñëpp nag. masawu ñëpp. voilà et lu jëm nag ci mbas mi wax ni vraiment ñi ngi gis une tendance baissière. alhamdulilah yàlla na continuer noonu. mais warul tax aussi nit ñi baisser les bras. li nga wax décès même bu dee benn la sax. bari na de telle sorte que chaque jour ñi nga am 9-10. bari na donc li am solo dëgg Alaye Assane. moom mooy li ñuy wax le recours précoce. recours précoce bu ñu koy wax moom mooy teel a jokkoo ak waa kër docteur. waaw loolu dafa am solo daf ñuy dimbali. yenn cas grave yi duñ ci àgg. bu nit ki yëgee dara loo xam ne naka sul noonu ci yaramam. na dem hôpital bu demee danañ ko defaral test bu dee test bi positif na ñu ne ko Covid la. nii ak nii lañ lay fajee bu fekkee dañ lay téye ñu téye la bu fekkee dañ lay bàyyi kër ga di la suivre. ñu bàyyi la kër ga di la suivre. mais bu ñu xaar ba mbir mi ëpp loxo. ñu daw si hôpital boo xoolee lu ci ëpp loolu mooy indi. maanaam ba loof quoi c'est-à-dire waaw ba loof dem laata ñu lay yóbbu ndax xam nga boo loofee moom. voilà c'est ça loolu defe naa loolu moo am solo. docteur ñu taxaw ci tendance baissière bi quand même. parce que aussi faut pas faire la fine bouche affaire bi dafa wàññeeku bu baax. boo xoolee 18 juillet par exemple ñu ngi woon ci ay 1722 cas. dimanche bi ñu ngi ci 155. donc les acquis il faut pas di ko nëb dañu koy wax ba pare ci jéem ko nag daal di téye nag ba pare renforcer ces acquis là parce que aussi xeex tamit dafa am daan waaye dafa am daan mënuñoo dëkk rek naan ngalañ naan daanu nañu bu yàggee nit ñi dañuy xaw a tàyyi on gagne et puis on avance ah. waaw xam nga boo jógee ci 1722 cas nga ñëw retrouver wu ak moins de 100 cas. vraiment war nga wax ne taxaw. xool ne peut-être sama stratégie wax dëgg yàlla dox na. population jàpp na ci. nga jaajëfal pour population. mais gën a dooleel waa kër docteur ak waa ministère de la santé. surtout le comité national de gestion des épidémies. ne leen nag fi ngeen téye foofu la na ngeen ko améliorer. na ngeen ko gën a dooleel. mais bu leen dellu gànnaaw. defe naa loolu moom moo am solo. de telle sorte que tey jii bu ñu jógee. te malgré cela xam nga léeg-léeg da ngay dégg nit ñi di wax ne oui dañuy commencer di wàññi kaay ak yooyu mais ñëpp gis nañu vraiment le nombre de tests n'a pas diminué. donc bu dee nombre de tests diminué wul ça veut dire que vraiment nit ñaa ngi continuer seen logique
mais tendance baissière moo am. même boo xoolee sax hôpitaux yeeg évacuation yi xam nga mbir moom dafa am ku gis nen ne na ngi jamono yi hôpital yi feesee évacuation yow sa bopp ngay woote ñun la amuñu place ak jamono ji nga xamante ni même au niveau des cliniques xaw nañ nooyi tuuti donc mais le constat il est là. Alaye Assane la réorganisation que ministre de la santé lancé woon pour les structures hospitalières cette réorganisation vraiment a apporté un fruit a apporté quelque chose de positif dans la prise en charge des cas maanaam tey jii dafa waxoon nañu yaatal prise en charge au niveau des hôpitaux xool yenn services yoo xam ne waxuñu amuñ njëriñ mais peut-être que seen taux d'occupation amul doole noonu ñi jël moitié yokku ko ci Covid bi ak yooyu c'était important nit ñi defee gis nañ gratuité oxygène bi également tout ça vraiment yooyu yëpp ay yombal la woon ñi gis ne oxygène bi tey maa ngi ci plateforme boo xam ne le privé dañuy def demande ñi valider ko jox leen oxygène public day def demande ñi valider ko jox ko oxygène muy waa benn plateforme boo xam ne waa direction générale des établissements de santé ñoo ko teg sur place ànd ceeg jéem mooy direction de l'infrastructure vraiment muy une gestion boo xam ne une gestion rigoureuse la c'est une gestion transparente et une gestion inclusive de telle sorte que tey privé yëpp ñu ngi ci plateforme boobu képp koo xam ne soxla nga oxygène nga bind ne soxla naa oxygène nombre de lii laa am nombre de malades lii laa am ñi valider sa demande jox la oxygène donc vraiment ñi rafetlu mbir mi donc ak yooyu nañ ko gën a dooleel waaw te ak yooyu mënta dem tant que population dugalu ci loxo moo tax ñuy jaajëfal population ñi gën a continuer takk masque ñi gën a continuer di raxasu ñi gën a continuer di dànnante surtout ko ak ndox mi am na solo waaw xam nga liñ ciy dolli mooy li nga wax rek ñàkku gi nañ dem ñàkku ji bu ñu demee ñàkku ji du am benn jafe-jafe comme niñ ko waxee ñi war a jël seen deuxième dose AstraZeneca nañ dem fi ñu ko jëlee woon ci première dose nañ dem foofu dinañ jot seen deuxième dose mais ñoo xam ne mosuñoo vacciné wu nañ dem vacciné wu Sinopharm a ngi fi Johnson mu ngi fi wax dëgg yàlla Sénégal bu ñu continuer ci loolu tendance bi ñu am ni dina continuer te vraiment dinañ contenir pandémie bi ca ñu gën a vigilant ci wàllu dugg ak génn bi voilà mu ngoog ñun daal nañu xool suñu résultat wu réew parce que j'ai l'impression que àddina bi dañoo yeew nit ñi rek dem ak ñoom fu leen neex 3e 4e ñoom bu ñu amee ñoom bu ñu siburoo rek nañu aji siburu leen waaw 4e vague te ni ñu koy waxee nag lay amee c'est un peu bizarre quand même voilà ñun nañuy bañ dama Alaye Assane gis nga depuis li ñuy wax première vague ba léegi defe naa suñu discours changé wul ñun dañ ne wax ni vraiment war nañu mën a am longueur d'avance sur les autres populations parce que bu fekkee lu ñu gis lu ne ci ñoom lay commencé ñun war nañ ci tirer leçon war a tirer leçon mooy lan mooy ñi bañ a bàyyeeku gis nga Alaye Assane y a pas 1000 chemins y a pas 1000 chemins lépp lu ñu mënta wax te waxuñu vaccination waxuñu geste barrière dañuy nax suñu bopp nañu gën a insister ci geste barrière ñi gën a insister ci dem ñàkku ñi ñaan yàlla nag ñaan suñu état aussi ñu bañ a am rupture vaccin rupture nag peut-être que ça ne dépend pas des états ça dépend des pays fabricants donc nañu gën a góorgóorlu rek bañ a ñi am approvisionnement correct inchallah bu ñu amee approvisionnement correct population bi jàpp ci dem vacciné wu mais continuer di observer les gestes barrières li ñu wax 4e 5e 6e ñun duñu ko am inchallah jërëjëf nañ yem ci lii inchallah rabbi jërëjëf docteur Ousmane Gueye jërëjëf ñendoog jàmm professeur Daouda Ndiaye maa ngi lay ziar maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu jërëjëf Ndiaye nuyu mbokk der yëpp di ñuy déglu suba teel bi très bien seetlu gi mooy wàññite gi ak noppal gi as lëf nees mën a def nag ba loolu wéy mooy wax ji waaw d'abord may ma jaalu ARFM yëpp. ak Cheikh Anta bi ñàkk mbokkam. jërëjëf Ndiaye jërëjëf. di jaal également Mara. Mara Dieng ak frère am Maysa professeur Maysa bu ñu xam bu baax. dëgg la bu am liggéey bu rafet bu mu liggéey ci université yi. wax nga ko même ba ci rajo yi. donc wax dëgg yàlla taxawaayam rafetoon na Sénégal. jërëjëf di koy jaal donc Sénégal bi yëpp ak corps enseignant bi yëpp ak tout le monde éducatif. merci. di mastawu waa également ñi nga xam ne ñu ngi ci mbënd bi parce que malheureusement loolu moo fi nekk nii loolu la yàlla dogal. donc mastawu rek di ñaan yàlla ku ci mën jàpp rek nga jàppalante yàlla rek tax. am na solo léegi pour revenir maintenant ci Covid bi effectivement tendance baissière bi Ousmane wax na ko léegi et yow wax nga ko Ousmane avant Ousmane d'ailleurs da nga ne parce que xam nga boo demee ba nit laaj dara nit mu defal la ko. da nga koy sant. c'est pourquoi quand les mesures barrières ont été pour l'ensemble du mën a ñëpp mais ku di gis xam ne gars yi ñu ngi adhéré ci mesures barrières yi tey. gars yi ngi dem vers la vaccination. état mi ngi indi vaccin donc constat boobu il faut ñu teg ci tànk parce que c'est important gis na nit ki buy liggéey boo ko jaajëfulul boo ko encouragé wul
mën na yàq lu bari. Donc c'est le moment de dire aux populations fi ñu ko téye foofu la. Donc de les remercier d'avoir accepté d'adhérer à ces recommandations. État bi également di ko jaajëfal ne ko na continuer fi mu teg loxoom parce que population bi am lu ñu doy. Je pense que loolu mooy li nga xam ne pour man foofu lañ ko war a mën a téye. buñ ko fa téyee parce que wax nga ko léegi également ñu ngi ci woon ay nombre dafa bari woon ñun niñ koy gën a mën a xayma mooy taux de positivité. boo jëlee téeméer boo ñaar la ci am. demoon na ba nga xam ne li ko yées ñeent fukk bareetul. on était à 38%. 38% ca 18 juillet jàpp nangam léegi ñu dem ba 4%. alhamdulilah El Hadj Assane. mais ñaan yàlla mu dolli. et puis wax population bi nag bu ñu naagu encore rek. fi ñu ko téye foofu la. encore une fois nañu continuer parce que tey imaginal tey inondation bu ñëwoon ànd ak mbas bi benn ampleur bi. alaaj fu ñu koy attane. oui duñ ko attane. c'est pourquoi anticipation dafa baax lépp ci àdduna. donc fu problème amee rek nañ ko teel a régler mu dem. dëgg la balaa leneen di ko ci fekk si. donc ñaax population bi ñu téye foofu rek. xam ne foofu la maintenant effectivement am na lu ci rax inondation yaa ngi fi. docteur Ousmane wax na ko. yeneen maladie yi mën na ci rax mooy maladie hydrique yi. donc lépp lu nga xam ne maladie la ba nga xam ne ci ndox la mën a jógee. wala ak lu setul lu ñu mën a jàpp ñu jàpp c'est le moment également lu ñu mën a renforcer service d'hygiène ñu renforcer leen. parce que dañuy jouer rôle bu important ci jamono ji. au-delà même de la désinfection di kii bi ci Covid bi mais mën nañoo désinfecter lu bari ci yooyu ndax ndox yu taaju yi. ak ndox yu taaju yi am yu setul yi. donc loolu yëpp pour mu man day nekk aujourd'hui un programme sanitaire boo nga xam ne bu ñu ko defee rek tous les acteurs bokk ci rek. lu bari mën nañu ko mën a maîtriser fu mu toll nii. tous les acteurs mooy ñu def ko ci penco bañ ko def ci xarabante waaye mu fekkit ku ne def sa wareef. état def ba nu xam ni même boo nee mënuma lépp ñu gis la nga xar ci sa tànk tubéy les bonnes volontés ñi am alal sànq maa ngi waxtaan ak ñoom Aliou Ba ci rédaction ma ne mais même ñi gagné marché état bi est-ce que mu ne su la def loi boo xam ne ñoom it au lieu ñuy toog rek naan ubbi naa dispensaire feek responsabilité sociétale nangam une ligne boo xamante ni da ngeen fay sërëxalaat ay koppar mu delluwaat ci askan wi parce que nag milliard moom ñëpp a ko yoree fànn bu ne état bi budget Sénégal pratiquement boo xoolee demeewul ni buñ ko méngaleeg suñuy soxla. gis nga élage pour corroborer pour fekk ci li nga wax doyen Alioune Tine bu nekkoon rado bind na bind bu am solo fan yi ci loolu surtout jamono inondation bi nañ ci ñëpp jàpp bu ñu ko def affaire état rek nañ ci ñëpp jàpp lim na ñëpp pour wane ne aujourd'hui c'est l'occasion également moom ñu koy féliciter ci taxawaayam ak tous les leaders d'opinion taxawaalu dëgg la également di wax ne tey ni nga ko waxee parce que moom peut-être moom bindam la am du bind am na koo xam ne àllam la am na ki nga xam ne kàddoom la am. bu ñu xoolee man je pense aujourd'hui élage ñi nga xam ne ñu ngi ci joué xoolal fan yii passé sëñ le khalife général de Tidiane. déclaration par rapport à la vaccination. discours historique vraiment. discours historique macha allah macha allah. mooy wane ne c'est-à-dire que Sénégal am nañu fu ñu wan a royee pour xool c'est-à-dire que ku bëgg a roy rek. ci lu baax dëgg la am nga foo xool. donc lay modèle yaa ngi waaw modèle yaa ngi fii. ñi man comme ni nga wax. ki nga xam ne alal la na mën alal la mu def ci ki nga xam ne kàddoom la mu wax ki nga xam ne ñaanam la mu ne parce que bu ñu ko defee parce que aujourd'hui situation bi lañ ñëw c'est-à-dire que du situation ne kii lii non dañu régler problème bi ba pare beneen problème dafa taxawaat muy problème national muy inondation bokk ci Covid bi na ci ñëpp jàpp loolu nga wax man pour man waruñu sa egg foofu ku ci nekk xam nga li nga xam ne état defal na la ko ku nekk am na loo gagné ci état am na moment boo xam ne waroñu xaar ñu oo la ci ñi ko neen ñi di defee na ko ñenn ñi nga xam ne defuñu ko continuer def ko parce que finalement c'est ñun ñoo bokk suñu réew mi quoi. dëgg la réew mi ñëpp ko bokk. c'est vrai que ni nga ko waxee am nañu koy def quand même. am nañu ci lu ñu yëgul waa donc mu ngoog. professeur ñu def ci sur le plan scientifique ñu baal ma ñoom ñooñee waaye fii léegi Chine di ñu wax dëgg. waaw parce que il faut dire les choses comme telles fii léegi Chine di wax dëgg gi. lan mooy pexe gi ngir corona est-ce que d'ailleurs demee dinaa invité yenn tradipraticiens parce que ñun mun noo toog rek ñu nuy balti balte quatrième kii variant nangam variant bêta ñun suñu wàllu paju mi parce que mbir yi antibiotique rek la suñu garab yi am na antibiotique waaw comme Chine mënut a wax dëgg wala danaan fii ngeen di yem ak du ngeen yër bi laboratoire du ngeen yegg fii kañ la réponse scientifique di am. xam nga da ngaa touché je sais pas léegi yow sax yow léegi ab scientifique nga parce que vraiment da ngay génn affaire yi parce que c'est extraordinaire parce que tey bu ñu demee ba buntu amatul fenn. tudd nga tradipraticien gis nga tant que en fait joxu leen seen gëdd par rapport ak ci pandémie yi. ñu jàppale leen encadré leen. ministère am na département bu leen c'est-à-dire que bu ñu leen organiser ñu lëkkaloog le corps médical médecine moderne bi. je pense que solution yu bare mën na cay génn. bu ñu ko négliger. parce que comme tu l'as dit mënuñu topp ci ay
vague fii lii fii. lële fële dafa jëleen lii jëlee leen lii. alors que ñun on doit pouvoir gérer nos problèmes ñun ci lu bari parce que xam-xam baa ngi fi. dëgg la ci xam-xamu maam ci xam-xamu tubaab. donc loolu mooy pour man gis nga solution bi du venir de l'extérieur du venir de feneen. ku ci nekk sa dëkk sa solution mën na fa jógee. dëgg la pour man réponse scientifique mooy ku gëstu yi ñu continuer ko. muy sur le plan médical médecine moderne mais également sur le plan traditionnel. te lépp lu nga xam ne war nañ ko mën a def pour comment dire la lutte épidémiologique. mooy ñu ceinturé wu. parce que pour man da ngay dégg ñu ne am na 4e vague donc affaire ñu ngi koy xaar. waaw mais pourquoi aujourd'hui comme Chine ni nga koy tudde ak yeneen dëkk yi ñooñu ñooñu am nañu ceinture ba nga xam ne dootuñu fa dégg vague. mais pourquoi ñun ñu koy c'est-à-dire que aujourd'hui c'est-à-dire que il faut qu'on crée lépp ci science la lépp ci science la. science bi moo lay mën a xool ni ñu mën a def ba nga xam ne ñu créer une ceinture boo xam ne. forcément tey du fa dugg rek mu dugg pourquoi c'est mu war na mu nekk. mais science bi est-ce que amul lu ko téye ci wàllu vraiment. fa mbiri xeetoo dëgg fa mbiri xeetoo boo xamul boo ci amul réponse est-ce que di nga tëb rek. non loolu am na mais am na fooy toll yow si bopp du ma ne mën nañ ko xool mais avec le temps. war nañ ko mën a xool. xam nga problème bi la problème science lan la élage. et qu'on le dise en Afrique. la science n'a pas de moyens en Afrique. ok les scientifiques sont là sont les meilleurs en matière de théorie scientifique. mais pas d'investissement. Non, il n'y a pas d'investissement. De manière générale. C'est pourquoi, pour moi, les réponses scientifiques, qui sont les moyens scientifiques. Les universités, nous appelons les. Le système santé, nous appelons quoi. képp ku nga xam ne jàpp nañu am na benn ci réponse scientifique bu mu teg quel que soit ce niveau quel que soit foo nekk ñu oo la laaj na sa xam-xam parce que xam-xam bi solution bi nekkul ci man nekkul ci yow nekkul ci keneen nul n'a le monopole de la vérité nul n'a le monopole de la vérité ku ñu yaakaar ne yow la bu ñu Sénégal jàpp ne scientifique bi man la maay solution bi dañuy nax seen bopp dëgg la ku ñu dégg fu ñu am ne ci am na solution nañ ko déglu laaj ko et c'est pourquoi c'est l'occasion pour man jamono ji képp ku ñu gis ne muy wax des critiques objectives nañ ko bàyyi mu wax ci léppoo ñu woo ko déglu ko parce que solution kenn xam fu mu féetee. ñu woo ko kay moo gën xam nga ñu woo la nga wax fa ñuy décider moo gën wax ko ci penc mi tas ndaje ma. et c'est pourquoi également il faut le dire Elhadj. il faut le dire. parce que le ministère de la santé suñu temps yi il faut remarquer qu'effectivement ils appellent les scientifiques ñu wax di wax. très bien loolu c'est à saluer. loolu la gars yi bu ñu amul fu ñu waxee rek dañuy wax dañuy wax donc il faut ñu wax. donc ñoom aussi comme ni ñu félicité par rapport ak encourager population bi ni ñu ko defee. ak ñeneen ñi ñoom aussi ñu ne leen noonu. affaire bi woo leen ñëpp ñu joxe seen xalaat. solution bi kenn xamul fu mu féete. dëgg la il se peut que nit a ngi ci bureau am. yor na solution boo xam ne. lu mu leen xaar ñu oo ko. nit ëpp naa xeeb. nit ëpp naa xeeb. yow Elhadj yow moi je le dis pas pour te jeter des fleurs. émission bi am na fu ñu toll après yaa di kii mais yow nga ne nañ ko ne parce que c'est important il faut en santé il faut prévenir. dañuy bu ñu fa teguloon du ma ne lii mooy solution bi de. mais il faut dire que la presse a joué un rôle extrêmement important. dans ça comme également les acteurs communautaires. donc pour wane ne solution. képp la jógee. dëgg la waaw yàlla na ko yàlla indi gaaw. jërëjëf amiin Elhadj professeur maa ngi lay ñaanal bëccëgu jàmm Ndiaye. di ko ñaanal Sénégal gi yëpp yàlla dimbali ñu ci mbas bi mu jeex également rek la ñu inondation amiin yaa rabbi jërëjëf professeur Daouda Ndiaye jërëjëf docteur Ousmane Gueye yàlla na ñaan yëpp nangu ndax fi ñu toll moom ñëpp a déprimé Ablaye am na lu bopp attanu ko nag de moo tax it gars yi ko kii rek bul mere kenn lu lay wax ne ko waaw lu la waa ji ne asamaan si daa ñuul nga ne ko waaw jàll boobu nekk nan daa bleu fa ngeen nar a xeex merci à tout le monde ci kanam tuuti mbokk yi kaddu askan wi tey nag actualité bi la ñuy waxtaanee inondation yi waame gi coono bi ci askan wi li ci war nguur gi nees mën a def ba buntu feeñ ci kanam tuuti lay doon ci 88 628 14 14. ni set ci sa xolo ni set yi set lu naa la. Écoute sur RFM. dina ñëw musicien wër àdduna musique soxlawul frontière ni bés sooy 88 628 14 14 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bisimilah. Alhaji Hassan. ñu ngi lay ziar li waaw kay Guèye. jërëjëf. ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp. di ñaanal Sénégal jàmm. amiin yaa rabbi. yàlla na fi mbas mi jógeeg jàmm ci barke yonent bi. amiin. ba ñun ñëpp ñu koy nettali yàlla musal ñu ci ñun ñëpp. amiin yaa rabbi. mbënd mi tamit yàlla na yàlla indi solution. amiin amiin.
nguur gi yal na yàlla xippi ay bëtam te dimbale ko ba mu mën a satisfaire askan wi. waaw ci barkeente bi askan wi tam nañu dimbalante seen biir. nañu seet fu ñuy jënd seen kër. nañu xam tamit ndox bu ñëwee yàlla moo indi ndox. waaye ay jamono nit dina bokkaale te yëgu ko. mel ni tey Macky Sall moo teg nit ñi li ñu nekkee. fekk ne déedéet am na loo xam ne nguur gi sàggane parce que dañu leen jox ay ministre jox leen ay budget ba mu fees dell ne leen ministre bi liggéeyal nangam. waaye tey nag wax dëgg yàlla waroon nañoo liggéey loo xamante ne bi nag Sénégal yi dinañ xam ne yàlla ñëw nag. te nee nag def nañ ci nag ay milliards yu bëri. waaye gis nga Khalifa Niassène bee maa ngi koy delloo njukkal muy Serigne Mahi Niass. sëñ bi yal na ko yàlla fa yiw. amiin yaa rabbi. wax na ñaari kaddu yu am solo. ni mu ubbee sama xol ni ma féexe te fekk wallahi yàlla rek a ko xam wax na dëgg parce que ndiiraan kenn du ko topp. bu dëgg jotee rek wax ko. bi ma déggee ci kàddoom mu tudd Serigne Mbaye Sy Mansour ne xalif général de Tidiane. wëlbatiku reconnaître li Serigne Mbaye Sy masalan def. ak li Serigne ñëpp def bëggoon naa nag am feneen fu mu gën a àgg ba Sénégal baax parce que ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. ndax lépp luy ñaaw rek la ñëpp taxaw te kilifa diine ñoo war a njëkk a taxaw ba ci mbënd mi. Serigne si nañ ci taxaw parce que nag yàlla teral na leen ñoom Serigne si sénégalais yi teral na leen. Serigne bu fi woote dañ lay wuyu. Serigne tey ku fi ne xalifa nekkatoo miskin ñoom seen bopp ñoo war a njëkkati xaalis fi mu ne di ko def ci askan wi. ñun taalibe yi sax ba ci miskin ñun ñëpp Sénégal yëpp a war a cotiser. dimbale nguur gi seen bopp ñoom tamit ñu wàññi parce que defal nañ leen lu ne. ministre yi bëri nañ xaalis. président bëri na xaalis. député yi bëri nañ xaalis. ñu wàññi seen fere yi te dellu ci askan wi dimbale askan wi dimbalante. jërëjëf asalaamaaleykum. waaleykum salaam jërëjëf lii. jërëjëf 88 628 14 14. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Aj. kooku. Umar Sow la Fuladu. Umar maa ngi lay ziar waay. yàlla nangu luy yool bi ñu ngi lay ziar ba la ñaala saa su ne wax dëgg yàlla di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias. jërëjëf Sow. te keroo lu ndox mi du balankaanu partout Sénégal da ngeen ubbi antenne bi di sensibiliser nit ñi di woote jàmm. loolu moom vraiment dama koy rafetlu di profité occasion am na benn koo xam ne mu ngi fale ci Dakar mooy directeur CITES kooku du la ratee mooy Salif Keita dégg naa yow rek lay déglu xaw ma ko nag. Salif c'est mon ex ami dafa maa bàyyi léegi. daf laa bàyyi donc nag Salif Keita boo dee yaa ngi déglu rajo bi. dafa maa bàyyi mais na ma wutal stand ci foire bi ma dem jaayi sax ndax journaliste moom amul xaalis wax rek. te xam naa moom mu ngi lay déglu ci rajo bi incha allah rabbi di kii dina la defal li nga bëgg ko bu soobee. jërëjëf comme askan moo tax mu nekk foofu noonu laa la wax. jërëjëf Omar. léegi affaire inondation wax dëgg yàlla Alaji Assane métti na ku la wax méttiwul mu danga wax lu la neex. waaw xanaa ku newul ci ndox may wax loolu. mais nag aussi nañu reconnaître état bi mu ngi jëf. nañ ko reconnaître laa la wax man d'accord ma laa la gars yi ñu ne nañ audité nañ kii nangam kii ay xoolal liggéey assainissement man du ma expliquer ni suuf. mais liggéey assainissement dafa yombul. ça coûte très cher. nañ waxante dëgg état bi mu ngi def lu ma ci mën laa la wax. ndax rek xëyu rek sotti laalo bu soobee yàlla avec le nguur mënta laalo incha allah rabbi lii yëpp ay nettali lay doon laal man maa ngi ko wax nañ def rek bañ a tëb bàyyi laalo jërëjëf Omar ñu koy gërëm ni mu waxee investissement ci wàllu assainissement dafa cher lool moo tax def lépp daal ba dëkki nii ñoŋ nit ñi bañ a dëkk ci yoonu ndox yi waaye it ñu wutal leen fu nu dëkk et cetera viabiliser fa ñuy ne xool ak promoteurs yi nga xamante ni ñoom njublang yu bon jaay rek a leen intéressé après ñu banit ko ca ndox ma état loolu lépp parce que Ablaye bu dara xewee ca bopp état lay dal loo xam ne nag yoo xew yow la ñuy ngàdd yaay am ful lay anticiper ci wàllu ñiy jaay terrain ñiy jaay nangam ak di xoolal sa bopp ndax c'est des zones vraiment yu mën a dëkkam déet et cetera bu ñu ci jógee incha allah loolu lépp mais en attendant nañ génne les gros moyens rek manque ndox mi nit ñi xaw a am soulagement 88 628 14 14 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay ziar sëñ bi. Alaaji Assane. kooku. Mooda Kanji kër Dama ngay jaxate. Mooda. Kanji. kan. Kanji. sëñ Kanji doo ma baal nga fay rajo bi wala nga wàññi ko. waaw mën naa koo fay de Mooda Kanji kër Dama ngay. ay ca bisimilah Kanji. ñu ngi lay ñaanal fan gudd ak wér. ñu bokk lépp waaye amin. loo bëgg a dund yàlla nañ ko dund te mu ànd ak wér ci barke yonent bi. yàlla nañ ko bokk ak ñiy déglu ñëpp Kanji. waaw kontaan nañ ci yow bu baax a baax. alhamdulilah jërëjëf. nit ñi nag dama seetlu daal doom gi daa doom yàlla gi daa mel ni daa des ndax bu ñu bëggee jël place yàlla ba koo jox nit day métti. ndax li ma gisee mbënn mi yàlla indi. taw yàllaa koy joxe Macky Sall du taw.
te ñooñu bi ñu jënd seen kër yi Macky Sall jënd lu leen ko joxul mayu leen ko. bu pees ñëwee dañu gëm ni yàlla moo andi pees. ñun dañuy soxla man maa ngi nii ci àll bi laa dëkk kaw laa damay bay. dañuy soxla ndox mi baykat yi ñoo ko gën a soxla. may nag yàlla buy wàcce ndoxam du taamu Dakar wala Thiès. dëgg la fépp fu ñu ko soxlaa da ko fay taw fu ñu ko soxlaawul da ko fay taw. boo bëgg nag nit ñi bàyyi xel ci yàlla. xam ne ndox mi yàllaa ko moom Macky Sall moom ko Macky Sall lépp lu bëgg mën a def ci réew ba kenn du këram du fees def na ko. ndax at bu jot ñu ne ay milliards yooyu fu muy dugg ci nit ñi ci place yi ndox yi lañ koy dugal nit ñi lekk ñu ko bu ñu ko doon lekk xanaa du toog di ko seetaan nit ñi di ko lekk bu war ko liggéeyee. ndimbal nag mënut a ñàkk dimbalante mënut a ñàkk nañuy dimbalante te yàlla tax. ok jërëjëf. kenn koo xam ne nii maanaam mën ngaa dimbali sa morom ci li ko dal. nga dimbali ko. waaye nag bu ñu ni rek moo ko fi teg. Macky Sall joxewul ndox mi tawul ndox mi dañ ñaan yàlla bi ko andi. mu seet ni mu ñu defale ba xam ne ñu génn ci ak jàmm ak salaam. amiin maa ngi ñaanal jërëjëf sëñ yàlla yàlla dolli jàmm ci barke yàlla. amiin ñu bokk lépp jërëjëf. 88 628 14 14 RFM. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Alaaji Assane. kooku. Ousmane Dem la Port-Gentil Gabon. sëñ Ousmane ñu ngi ziar waay. ñu ngi ziar alhamdulilah macha allah. jërëjëf. ma ne Alaaji Assane. il faut Sénégalais yi xam ne mbënd bi dafa wër monde bi de. xoolal li xew Côte d'Ivoire ñu xool li xew Belgique ñu xool li xewoon Argentine ñaata nit ñoo fa dee Alaaji Assane. dérèglement climatique la. climat xoolal Gabon. gis nga Gabon fu ñu nekk nii. oui. xoolal ñun même bu ñu génn fu ñu nekk si ndox la ñu si ndox la ñuy jaar. Alaaji Assane. am na loo xam ne tamit. léegi wax ji mooy lan moo ci saafara xam nga loolu moom lépp comprendre nañ ko yàlla ndox mi dérèglement climatique mais nees di def ba génne nit parce que nit ñi mënuñu dëkk ci ndox mi. waaw dëgg la xam nga lan laa jox pour saafara Alaaji Assane. Dakar kenn dëkku fa Alaaji Assane. gis nga nit boo nekkee ci réew. waaw fi nga jóge ca cosaan il faut nga sa cosaan nga def fa dara Alaaji Assane. pour Dakar bu mu melee ne nga dellu sa fi nga jóge. am ñoo xam ne ñu ci gën a bëri. dañoo bàyyi seen cosaan complètement Dakar rek li ñu nekk du noonu Alaaji Assane. ok gis nga nit ñi il faut ñu dellu cosaan. soo dëkk fu nga jóge nga def fa dara moins boo jógee Dakar waa sa kër gi daa am lu fa xew. nga dellu sa cosaan Alaaji Assane. dëgg la. loolu mooy yoon waaye doo nekk Dakar rek yow Dakar rek ngay xalaat Dakar kenn dëkku fa ñun ñëpp dañ fay ñëw. kenn dëkkul Dakar. il faut ñu xam seen cosaan fan mooy seen cosaan nit il faut ñu xam. nit il faut mu xam boppam mu xam cosaanam. très bien jërëjëf nga def fa dara loolu mooy yoon. jërëjëf Seydina Ousmane di ziar waa Port-Gentil Gabon sénégalais yi fa ne yëpp ci diaspora bi yëpp macha allah di leen ñaanal jàmm yàlla yokk seen i xéewal ba ni seen di xel nekkee ci njaboot yi ngeen mun leen di yónnee dara yàlla na ko yàlla def yàlla mun na ko asalaamualeykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay ziar sëñ bi. maa ngi delloo ziar bu wër a wër. kooku. wala Mamadou Sow. Mamadou Sow bisimilah. ay dëkk Saly. Saly ok. waaw di la ziar bu wër Assane. waaye ñu ngi lay ziar yaag waa Saly yëpp. waaw Assane affaire mbënd bi daal. waxtaan bi am na solo. waaw dafa fekk xam nga ñun suñu autorité yi. waaw. ak chef de commune tous les responsables. dañu war a xool tey du problème mooy indi solution. ku nekk xalaat ndox mi di taw chaque année. ñuy dund les mêmes difficultés. oui. comment essayer de trouver un moyen d'évacuation des eaux pluviales. ñu créer ay bassins. oui. parce que jël milliard jox ko askan bi ñu lekk après ku nekk jaar na le. mais bu tawaatee Assane dañuy delluwaat ci même problème bi. dëgg la. Macky Sall bu keneen ñëwoon di joxe milliard tant que defuñu ko fuñ ko war a def. ñu xool ay moyens. Mamadou. voilà dafa mel ni rocceeku na mais wax naa li ëpp solo Mamadou Sow jërëjëf doon woote ci Saly Portudal asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. Alaaji Assane ñu ngi lay nuyu namoon nañ la lool nag. sëñ Moustapha maa la rawaay. di félicité nag kay seen invité bi tey macha allah. jërëjëf. di leen wax rek ni Alaaji Assane. mbënn bi. na gaa yi maytu di li xaar ba nawet jot ñuy tàmbali liggéey. gis nga li waral inondation yi yëpp ba yi dëkk yi bloqué ndox mi bari ci dëkk bi. travaux yi la. kàmb yeeg yooyu il faut ñu wax ni kàmb yi dañoo bari. nañu jéem a fexeel loolu ñu jéem a faj loolu ba pare doogu dubli ci leneen gis nga yi ñuy wax ñi yëpp. chaque année noonu lay demee. dañuy bàyyi ba nekk ci biir nawet doog a tàmbali liggéey. beneen bi mooy ñuy jox nit ñi liggéey
ñu leen di corriger képp koo xam ne joxati nañ la liggéey dafa topp lu baax ñu teg la ci yoon. tant que corriger amul ci liggéey yooyu mbir mi du jaar yoon. ah en tout cas loolu moom ëpp nag loolu la. état bi nga xam ne lu xew moom lañ koy yan moo war a am fulla ji. dafa am loo xam et puis ñuy jiitee nit ñi jiite bu méngoog jamono bàyyi bureau yeeg yooyu di dem ci terrain bi di gën di wax ak nit ñi nga xam ni seen koppar ak i kol rek la intéressé nga dàq teg fa keneen xam nga dafa am na pour qu'il y ait un certain dynamisme mais ni Alaaji Assane nit ñi dañoo am loo xamante ne dañ koo mer bu yàgg parce que li leen metti mooy ñi ñuy jox suñu liggéey jox leen suñu alal chaque jour ay defar chaque jour nga defar fii bu ëllëgee ñu ñëwaat fekk fa defaraat bu ñu defaree tali bi boobu nga camion yi toj nañ ko ñëwaat defaraat tali bi ba pare ku def ba pare yooyu yëfu maa tey ngay def kenn du la corriger du mujj fenn suñ la téyee ñaari fan ñett ñu ne bàyyi nañ ko ëllëg keneen ni problème yooyu ñoo bari ci Sénégal moo tax lépp état lañ koy yan dëgg la état nag bu jubul ci loolu chaque jour mu am defet yu mel nii mi ngi jéggalu ñëpp di baalu ak ñëpp di wax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk nañuy waxante dëgg tey wax te léegi waa di wax ci sëriñ yi dëgg la bi sëriñ yi nañ génn seen alal yi tamit def ko seen gox ya ñu ne parce que alal yi fay dugg askan wi ñoo ko fa yóbbu dañ waxante dëgg de Allah jasen sëñ Moussa Ba waaw sëriñ saa ngi yor daara yi yor nit ñi seen kër yi yor seen i lekk loolu yëpp d'accord daara ci bis buñ la génnee loon seeni liste dépense ci kër yi sëriñ si dafa am loo xamante ne faut pas taxaw rek nañ ko génne comme si génne wuñu ko woon pour ce que j'en sais quand même sëriñ si lanu gàddu ci njaboot du seulement nag duñu ko def di wax waaw mais loolu képp xam nañ ko de mais dama ne allo Moustapha rocceeku na ñu koy jégalu sëñ Moustapha Mbaye di ko gërëm bu baax di ko sant d'accord nañ ci ñi war a wax di wax am réew ñi war a wax Ablaye dañu war a di wax ndax réew mi ñi bon ñu baal ma yàqunu ko ñi baax ca ne pat ne muuma ñoo ko yàq 88 628 14 14 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. kooku. Sohaibou Guèye la ñu ngi lay woowee Touba Mbacké. sëñ Sohaibou ñu ngi lay ziar bu baax waay. maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm. amiin Guèye. di rafetlu waxtaan wi di ñaanal ñëpp jàmm rek. ñu bokk lépp. waa di masawu baax ñi nga xam ne ñu ngi ci ndox yi. mu métti lool ndax njaboot gu nekk ci ndox fa dëgg yàlla. dëgg la métti na ñu ñaan suñu borom ñu am saafara mu indi saafara. amiin bi ci topp mooy état bi nga xam ne moom lañ dénk réew mi moom itam mu jëmbat ci fulla mu gën cee jëmbat fulla. ndax damay wax toujours ni inondation bi li ko mën a jëlee ci dëkk yi mooy ay canal. parce que bu fekkee saa bu tawee nga manque da ngay jeexal sa xaalis rek waaye la nga manque boo gisee milliards yi ñuy wax yëpp naan milliards yi bu fekkee da nga koy jëndee essence ak moto di pompe saa bu pompe mu tawaat man nga jëlee financé milliards yi bari ci du fi bu ñu fexee ba am yoon yu baax rek ci nit ñi dëkk fan war a dëkk rek jàmm nañ ñooy koppar yi ci dem ci poste de santé yeeg hôpital yi waaw avant ñuy dëkk la ñu war a lotissé voilà bu ko dee bu ñu lotissé lotissement bu baax bu ko dee ñu mën a dëkk ci duñu am problème damaa gis ne loo xam nañ ko tàmmaloon bi Macky Sall doo ko toog président inondation yi météo yi fa amoon dañu defoon ay plan yoo xam ni dëkk bu ne dañoo seet lañ gën a soxla ñu def ko ñu def ay canal bu boo teg fii Touba gis naa fi quartier yoo xam ni loolu moo leen tàgg lañ bënn loolu nag nañ ko continuer ci bañ ko bàyyi continuer ko incha allah waaye buñ dee def bàyyi saa buñ tawee ñu manque rek du am benn manque bi daal xaalis buy dem rek la jërëjëf waaw jërëjëf sëñ Sohaibou Guèye Ablaye xam naa benn ba ñaari auditeur rek ñu yëkkati jotaay gi asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum aleykum salaam. bisimilah sëñ bi. waaw El Hadj Assane. waaw. maa lay ziar. yaa ngi delloo ziar kooku. naka suba si. alhamdulilah. waaw man nag numéro Ndoye Bane laa soxla woon de wax dëgg yàlla. numéro Ndoye Bane waa d'accord gardez ligne bi. bul coupé Ablaye Diop jox la numéro Ndoye Bane Ablaye ngeen jox ko rapidement numéro Ndoye Bane. waa xalaas ñu leen di nuyu ci kanam tuuti dinañ egsi incha allah Mamadou Mouhamed Ndiaye Aba Ndoye Bane Maktar asalaamaaleykum asalaamaaleykum allo kooku Ablaye bàyyil balaa muy waxtaanam di jàll ci rajo bi allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. allo. waaleykum salaam. waa kay soxna si yaa ngi en direct ci RFM. waaw na ngeen def Alaaji. ñu ngi sant yàlla bu baax. sant yàlla alhamdulilah bu baax. alhamdulilah. man de sama xalaat yéen baal ma bu gàtt tuuti. ba ma gis ne foofu daal ndox bi di nekk tout le temps. dafa am ñu ko fa am propriétaires yi dëkkuñu fa. ay nit ñoo fa dëkk. li sama xalaat daal mooy état bi dem waxtaan ak ñi moom foofu. parce que foofu chaque année day taa. bu ko defee kër yooyu yëpp yéen gis ngeen biñ ko wone nit kenn xalaatul nit. waru fa sax dëkk buñ ko ranger defar canalisation yi jël population yooyu nga xam ne allo waaw maa ngi lay déglu jël population
population yooyu nga xam ne dañ fa ñëw ay location boo seetee rek ñoo fa nekk. dañu seeti ñi moom kër yi parce que ña fa moom dëkkuñu fa ñu nga dëkk feneen. lu état mënti jël xaalis di ko fay def ay manque kii yooyu xaalis boobu ñuy def noonu mën nañu leen loger quelque temps. ñu defar canalisation yi. problème canalisation donc la. maanaam ñu toxal ñenn ñi xam mënoo toxal ñëpp mën nga toxal ñenn ñi fenn fi nga def fa ay canal ni ko sëñ son yi buggee waxee sànq ay yoon yi ndox. waaw et cetera loolu lépp ay solution la. ay solution la mais bu fekkee tamit nit ñi fay dëkk nii xam nga ñii dëkk di wax nii. dëgg la nañu waxante dëkk dañu ñëw rek luy parce que man dégg naa démb benn jigéen. mu ne location ba moo yomb moo tax mu ñëw dëkk foofu. tu comprends donc ñam moom kër yi ñu nga toog làqatu fële xam nga fa ñu luyee nii ay nga jox ko luye ko lu bon loolu. nañu waxante dëgg man je suis pas ak bañuma waxuma état bi defarul wala koy. te xaalis bi ñuy dépensé nii c'est de l'argent. oui xaj na feneen jërëjëf soxna si ñu koy gërëm bu baax di ko sant di gërëm ñëpp ñu àndoon ak ñun ci subaak léegi ci RFM rajo Futur Média gërëm Abdoulaye Diop ak Maysa ci wàllu digital gi waaye it Hadj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation ak Barthélémy Ngom di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen saa su ne.